Alham Production. Dobe Pro. Do you down, ginnaaw ñoo ngi ci way ñoo ngi try muy naaw. Voilà, très chers téléspectateurs, yéen a ngi dund au micro d'or, quart de finale à travers Alham TV, la télé du Nord. Je vous rappelle que nous sommes en compétition, c'est 100% hip-hop. Alham Production moo ko taxawal première audition. Alors gars yi day daal di jàll ci li nga xamante ni moom mooy le match numéro 2 mu daal di opposé ki nga xamante ni moom mooy Oji Sefa ak Il KB. Freestyle. Alham Music. Ey Sefa biir alhamda warul la bett may bendoog sa gel xëy weer ko ni géej am naa talent te may kiy tekku ne mënuma rap ne ko déet day fen ji bi du dóora du baale du fen kon sigil ndi gaale ma tàgge sa mère na balu gooni gën a tar na pompe yo tos yëpp taak ma yóbbu ndam di bigab siri yow dangay laaj ndax dama mën boo ma getee di nga ko xam waaw bile compét du ma daw demal laaji maam raan ndar da nga laawee bar ñi nga teeree amadale bëm de sigil ma lay seen baay ba da nee naa liggéey du roy góor arrière boora doxal ñu dem de waaw alhamdulilah samay son la ñuy get bu dul Sefa la ñan ko siy teg maa ngi si ibi bi pour mu teew bu public bi sàccul ma def la néew bu public bi sàccul ma def la néew gëtal ma bit bi ma wax ak kii nekk mu bàyyi di ma jigéen ni fëlaguma moom dafa tiit Alham Music. kon bul jàpp man nga fay samay mbébét yàggatul su gaawee sotti ma def ko dooga dee di ñaan ni mawtu du xëy te joobiwul fi amul ko kenn dàq rab même ku fi man am ku la gën a man mais dëggul ci lenn rek di job ba jot ci kiñ bi ni kenn jàpp ci ma ñëw ci gaayan fi dëj te deewuñu li ma gën a yëg mooy ñoom ñi fi xamul tous ba pare baare yoon bi la ñu jéggi jàll ñuy dee ci àll bu ñu encouragé duñu découragé sama dooga door gi buy dal sama xel day dooni vague bay fees sama xol nii lañ ko bëgg nii lañ ko bëgg comme numéro bi teg ko ci dëgg di ci dem mënoo ko noo bay boo nga niram ma teew rab dëgg xel di ci roote numéro bi gal seen rek di ci woote ku jàpp ni yomb na nax sa bopp la nekkaa nga am numéro bi romb wopp la te daf la daax rab xanaa fopp la fan sa topp la kenn sopp la xam nga ni dund daa ko ba jàpp lépp ba dañu gën a faat ba jàppale ba dama la romb fu mu naa la ay jàppale ma Impro. Sefa du dem boo bëggee am wax jooju fàtte ko ma sonal kii tëra di si bopp bi rek ni Fatiha noonu lay demee niggas maa ngi rap tim benn KD yow naa la def ni esclave dekkilaat Île de Gorée noonu lay demee niggas maa ngi rap te benn micro yow naa la faj ci bii la bi te duma docteur noonu lay demee niggas maa ngi rap te benn lumière samay son lay seet pour safal ay mango vert noonu lay demee niggas maa ngi rap tim benn kano yow naa si def kirim di nekk dondu Alex Ino noonu lay demee niggas maa ngi rap jury bi di ma xool ne ko maa ngi ndar mais taxul toujours dañuy bendoo noonu lay demee niggas aka Oji Sefa noonu lay demee niggas maa ngi rab sol benn yére bu weex yow li may teg de dafa leew ndax may ak ñaanu meer rabba nangu sa gel ko sa bal du dugal bu du woon ak yar bi damay saaga kub bi maa ko jël booy impro la may def hip hop ñu yeesalaat yaa ngi caméra toggal ma damada maa ngi gën di rap di teg bi may booy damada fo ci rap moo tax dooma daaxa rap gis sama photo ni nga yow foo toj xaaral ma daajal la ban wala photo boy maa ngi impro ba tey gis fi ay xalam rap la may gën a def fiis kàngam moom dafa mën a rap di teg di dem te rap de dug ko bàyyi hip hop ñu yeesalaat rap bi demal laaj ko paay damay jóg fa jar gis fa lu ko jar hip hop bi la may teg yaru ci daara nigga kaay nga jàng fii rap ci li may gis tiis deret la may gis ci sa baat nigga hip hop ñu yeesalaat may rap di dem muy gën a leer rap la may def yoo nigga yaa féete ndeer Rhymes. bon pour Oji ñu ngi lay jox rim ci métti asey rim di ko teg maa ngi dox ñu jox ma minti Sefa tijji na lépp yow dootoo ko lëfalati ay toni ram ndigas ma lay sëfalati wel ndigas si brem bi laay dem du ma jëfalati réel ndiga rab laay def soo ko xamul na nga jëflu ji rab di ko teg maa ngi nii ñu jox ma minti li may teg dafa leer ni nonga daar ak mawti yow doo ma get bi le follow dafa raar fis ba bar ñi dalay rey si 8 mesures ak 1 minute noonu lay demee ndigas maa ngi rab ñu jox ma minti yow naa la yóbbu mante fresh wala minti noonu lay demee niggas noonu lay demee niggas maa ngi rab ba tey si miwte noonu lay demee niggas bu dul Sefa ku koy tege nii nice ba léegi amul teegi tànk de rim bii di ñëw doon lay jox rim si keccax waaw hip hop ñu yeesalaat ñuy rap mu leer ñuy gën a dem freestyle rim kalaas te yenn saa ñu génne tem jox ma temu keccax
may rap ngay cax hip hop ñu yeesalaat dama la koy weccax dangaru jaam maa ngi nii di gën di dem fis loo may laaj sax est-ce que yow doo sax hip hop ñu yeesalaat ku fi dee doo mucc sax maa ngi gën di dem booy man dama sax ni guy hip hop rap gën a teg fis ndiggi daamu laay teg nii rap gën a dem dama koy teg nii ci technique indi waat ci keccax tent sa bopp dafa weex ba mel ni keccax ni nga maa ngi rap di dem ni nga gis fi lu son hip hop ñu yeesalaat may dem ci keccax du ma ko bàyyi nii yaa ma ko jox te danaa la rabal ci keccax hip hop ñu yeesalaat fiis ma koy wiccax waaye dem ba tey di ñëw nii dem ba tey may rap nii li may rap dafa neex ba yeah gars non gars yi fii ngi tàng jër non vraiment donc match bi tàng na jër diggante ki nga xamante ni mooy il kii bi bu Darou Moustique ak ki nga xamante ni moom mooy Oji Sifa bu Bargny ça a été vraiment gars en chaud na aca joxanteel loxo rek et bonne chance merci beaucoup. Votez pour votre candidat en mentionnant son nom plus son numéro dans les commentaires.